yéen a ñuy teewlu ci Saabal Tomb Net ak ci Saabal TV. yéene kaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof. mbokk yi safoo ko bàyyi xel Saabal Tomb Net ak Saabal TV ak Sa Touba TV tey la àllarba ñeenti fan yi diggu tabaski atum junneek ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent àllarba ñaar fukk ak ñeenti fan mi atum ñaar junneek ñaar fukk ak ñett yamook ñeent fukk ak ñetti fan yi cooroon Saabal xëy na bind ci ay xëtam yu njëkk li ci gën a fes. xibaar yi ak Serigne Bara Gueye. gën naa fas ci boppi xëti Saabal tiitaange amatina bi ñu ubbiwaatee att bi jëm ci mbirum siif diggante Ousmane Sonko dàmpkat bii di Adji Sarr su weesoo Ziguinchor ga njiital ma bëgg réew yi nekk Dakar it mën naa ami jàmmarloo bisub atte mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko gàllankoor gu rëy la ci ñi yëngu ci am njaay ndax lu bare ci sooxe ba sukkandiku ci njiitalu UNACOIS jàppoo di Ousmane Sy Ndiaye njiital Amnesty Sénégal fisal na ci aw xët di ñaawlu jàpp gu Daouda gii di jàngalekatu xeltu ci daara yu kawe yi tey ñaxtukat bu saa Sénégal yi ràññee bu nu sukkandikoo ci Seydou Gassama jàpp gi ruslu na lool tukkee ci takk der yu solul yërey liggéey dugg ci daamar gu amul limatu bu ràññee teg ko loxo ci guddi mbokk yi lii mooy taxañu xibaar yi bees ko teqarñee dañuy dugg ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi benn ponk la mooy xibaar yi tàggat yaram xibaar yi daal di buur nu ñaanalante Maam Cheikh Mbaye moo nekk ci xarale gi ci lootaadi yi soxna Nogay Dieng. mbokk yi bàyyi xel Saabal Tomb Net ak Saabal TV ak Sa Touba TV noo ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen ànd ak Saabal nu door xibaar yi wax ci lu soxal salfaañe ak yelleefi Sonko di kaddu ko Pastef mi sàkku ak fippu nu am ceeg sëñ Mor Mbaye. tiitaange amatina tey bi ñuy ubbiwaat àtte bi jëm ci mbirum siif diggante Ousmane Sonko ak dàmpkat bi di Adji Sarr su weesoo si Ziguinchor ga njiital ma bëgg réew yi nekk Dakar itam mën naa ami jàmmarloo bari Pastef yëpp a ngi woo seeni àndandoo ñu gën a fipp ñi nekk ci bopp Pastef kon war nañoo dem fa ñu dëkk ngir doxal fipp gi ngir nag dakkal yu ëpp yi nguurug Macky Sall gi di def noo ngi woo saa Sénégal yëpp ñu booloo ngir xeex noteel gi ndax xeex noteel kat lu war la faawu nag nu booloo ngir xeex ko looloo tax nag nu wax daal njiiti Pastef yépp ñu dem ci seeni gox amal fa fipp gi njiitul mouvement national des cadres patriotiques MONCAP moom daal di Daouda Ngom moo ko xamle muy xamle it ni daal jaay doole gi ak fitna ji ñuy teg nag ci bokk ñi nga xam ne daal ñoo bokk ci Pastef dafa war a dakk MONCAP moom li mu jàpp daal mooy nguur gi dafa war a sàmm ak yelleefi Ousmane Sonko ndax daal mu mën a doxi soxlam ni ko ndey sarti réew mi xamle ndaje ma nag kuréelug jàngalekat yi waroom xam-xam yi jigéen ñi ak jàmbur yi ak doomu daara yu Pastef yi ñëpp teewoon nañu ku ci nekk nag sàkku nga daal ñëpp rek bokk ci xeex bi ak fipp gi ca Dakar ci jamono yu métti yii nag daf ci baax nag ñu wéyal sunu xeex ngir aar Ousmane Sonko njiitu mu dab nag moo ko xamle teg ci nag ne daal lépp lu ñu mën dinañu ko def rek ngir Ousmane Sonko bokk ci jongante yi ni ko àqam ak yelleefam maye mu dab nag dolli ci ni daal taxaw nañu temm nag ngir aar Ousmane Sonko ci mépp pexe mu ñuy lal nag ngir yàq deram wala daal beddi ko mu dab di woo itam nag ndaw ñi ñu gën a am rek taxawaay ci àtteb siif bi nga xam ni daal laluwul ci dëgg boolok ndaw ñi nag dafa am solo ngir aar démocratie xeex it nag lépp lu dul yoon te ñu koy teg nag ci kaw ñi bokk Pastef ba ci seen njiit lii nag lañu wax seen mbokk Mor Mbaye Saabal Tomb Net. sëñ Mor Mbaye Saabal Tomb Net ak lu mën di xew fipp gi lépp rek na tegu ci jàmm ndax réewum Sénégal réew la moom ñëpp a ko bokk kon nag nañu waxtaan jàmm am nu liggéey suñu réew mu jëm kanam bisu àtteb mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko Ousmane Sy Ndiaye ne lu diis la ci ñiy jaay ak jënd
ci ay leeral nu ànd ci ak soxna Fatou Gueye Fall. bisub àtte mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko gàllankoor gu rëy la ci ñiy yëngu cim njaay ndax lu bare ci sooxe bés sukkandikoo ci njiital UNACOIS jàppoo di Ousmane Sy Ndiaye moom Ousmane Sy Ndiaye mi nemmeeku cooxe ci seenub liggéey a ngi sàkku ñu àtte mbir mi mu féete wet ndax day gàllankoor koom mi bés sukkandikoo ci Ousmane Sy Ndiaye ca port autonome bu Dakar waxande yu bare ngi fa yu mënagul a wàcc muy gàllankoor gu rëy ci ñiy yëngu ci wàllu njaay ak jënd muy ñi indi njaay mi ñiy jaayaat ak ñi nekk ci wàll wi wépp muy kàddu yu mu yëkkati woon ca bañu ko dalale ca Walf Midi démb ci talaata ji moom nag jàpp na ne way politique yi dañoo war a dal xoolaat seen doxalin te jëmmalaat diisoo ngir saafara jafe-jafe yi ci lu dëppook cosaan Fatou Gueye Fall ngir saabal. soxna Fatou Gueye Fall jigéen ñi dàq aw sant ci àdduna sépp njiitu làngu politique kii di awale xaddiwul ba léegi ci Guillaume Darago ku ràññee ci wàllu ku ràññeeku ci wàllu yoon ca Paris Il Panthéon Assas mi nekkoon njiital kuréel gii di CUGAS di yëngu ci luñutu loolu noonu ginnaaw bi njiitu réew mi Macky Sall sàkkoo ci moom ay leeral mu jàpp ne ci xibaar yi ñu génnee ci Figaro ci njeexitalu ay bis bi ne moom mën naa sakkuwaat ñetteeli la wax ci tànnuk njiitu réew mi ci 24 fan yi février atum 2024 Macky Sall àndul ak Madior ca Darago ak Assas il Paris ca UCAD te Paris la tànn ginnaaw bi mu génnee yokkute sunu koom gi ngir ay weccat yu ndaw Macky Sall génn na sunu xel yi ngir ay jëfi politique yu xeebu di li docteur Abdourahmane Diouf xamle moom jiital lang gi di awale te bokkoon ca réew mi fan la Darago nekkoon ba Macky Sall di xalaat ndeyu sàrti réew mi te Madior bind ko di ab laaj bu mu samp moom docteur Abdourahmane Diouf xamle na ne njiitu réew mi Macky Sall dafay fawe sunu xel mi sunu yuur gi sunu xelum ràññale ci kaw yeneen ni woroomi xam-xam yu ñu nawloowul ak dinu settantal xalaatam ci nekkugu la wax ci wettugu njiitu réew mi ci atum 2024 Darago wane na ne UCAD moo gën a sës ci loolu ak yelleefi ñëpp la mu ngi jóge ci dëkku minaare yi li ko wër Darago juum na Dakar mu gën fuufa Paris Ismaël dafay am dëgg saa su nekk kenn mënu def lu ëpp ñaari kay yu toftaloo di li docteur Abdourahmane Diouf leeral Madior waxoon na dëgg Darago juum na ci ba mu tànnee wàcc ba tolloog njàngaan bu nekk ci atam mu njëkk ci njàngum yoon kuy jaawale ndeyu saati réew mu yees ci atum 2001 ak indi ay coppite ci ndeyu saati réew mi ci atum 2021 di li njiitul langu awale xamlewaat. mbokk yi na ñuy teewlu ci saabal tomb nekk ak ci saabal TV yéene kaay bi jox léppam wolof tàmbalee ci wolof yam ci wolof mooy këru yéenekaay gi jiitu ci làkk wolof ci njoxam xibaar ngir ñetteeloo kay gi Macky Sall teg na juróom-ñetti tamnareetu junne ci cem tangli du samay kàddu nag kàddu yi Bougane Gueye la nu ànd ci ak sëñ Faysal Jaxate ci ay leeral. kon mi ngoog njiitu càmm gi Macky Sall dafa mel ni dafa amulool ci laaj ñetteelu kay bu nu dégloo njiitu des médias njiital APR xàll na ay hectares yu takku ngir neexale ko ñi ko nar a taxawu ci xalaatu Bougane Gueye mu koy tuddee alalu xeexukaay ngir ñetteelu kay butin de campagne pour 3e mandat tollu nañu ko ba noppi fii ak fukki weer laata kayam gu mujj di jeex Macky Sall xal na juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn hectare ci yoonu filaawo yi yaatuwaay bi toll na ni li ko dalee jàddukaayu gàddaay géejuwaay jaare ko yëmbal Nord Malika ak Tivaouane Peulh liy niru semb wi jariñ askan wi te ñu tuddee ko plan d'urbanisme de détail aw layla rek ngir teg loxo ci juróom-ñetti tamñaretu junne yi ci Dakar te sax lenn ci alal jooje wax nañu diggees nañu ko ñi nara jàppale ñetteelu kay googe seen mbokku Faysal Jaxate ngir saabal sëñ Faysal Jaxate kàddu yi Bougane Gueye yooyu moo nuy tàbbal nu dugg ci li jeexal xaaj bu njëkku xibaar yi muy kàddu yi Seydi Gassama xamle na ne nataali jàppuk Daouda Gueye gi doy na waar lool ci ay leer ñu ànd ak soxna Nogay Dieng mu sellim njiital Amnesty Sénégal fésal na ci aw xëtam di ñaawlu jàppuk Daouda Gueye ji di jàngalekatu xeltu ci daara yu kaw yi te ñaxtukat bu saa Sénégal ràññee
nu sukkandikoo ci Seydi Gassama jàpp gi rusul na lool tukki ci takk der yu solo yëre liggéey dugg ci ndaamaar gu amul limatug ràññee teg ko loxo ci guddi loolu dafa yombal te kii daganal samba boy yi nu ñuy jàppee nit ñi ni mu leen neexee te loolu dafay war a jeex di li muy ñaawlu congi gu ñuy jëmee ci piix teg wax sa xalaat dafa war a dakk li njiital Amnesty Sénégal di sàkku ci kàddu gi na koy jëng saaba sak cellaa nge xëy na am na ñeneen ñu ko xam ci biir saabal waaye du Bara Gueye mii di Ajar noo ngi lay jaajëfal bu baax baax ak lu mën di xew mbokk yi lii mooy lii fi jotoon ruus ci xibaar yi ci xaaj bu njëkk bi bu ngeen taaxirloo nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar bi xibaar yi tàggat yaram lay doon sama xarale bi bàkk bi Sabal.com xibaar yi tàggat yaram mbàkk woo ngeen dégg moo koy yëgal kon mbokk yi xibaar tàggat yaram dañu koy doore ak lu soxal kubu àdduna si ñeel gone yi yées leen ñaar fukki at ci wàllum coupe barok Sénégal gi dina amal tey ñaareelu jonganteem buñ fukk ak juróomi ñetti waxtu jotee Sénégal nag Israël lay dajal Sénégal nag ngir mu am yaakaar jàll faw mu door Israël ndax ci ak parti li génnam bu njëkk Sàppong daf koo dooroon geneen jongante gi kippaango gi Colombie dina ci daje ak Sàppong mi dooroon Sénégal démb kippaango amal nañu seen ñaareelu bis Argentine mi loo taabee coupe bi moo door Guatemala 3-0 Ouzbékistan ak Nouvelle-Zélande dañoo tawoo kenn ku nekk dóor sa moroom ñaar xam naa ne sëñ Dame Diop mi may diglu dana wax ne sëñ Bara moom tur yi daf koo të ci kippaango ba bi amal nañu seen ñaareelu bis États-Unis moo door fii 3-0 Équateur moo door na Slovaquie 2-1 nu wax ci lu soxal kubu Sénégal def nañu tànn ku ñu war a daje ci xaaju cëppaandaw li démb lañu ko def lim kay nag ni la tëddee Casa Sport ak Tëngéej football club ñooy daje beneen xaaj cëppaandaw li Jàmbur bu Louga lay doon ak Stade bu Mbour nu wax ci liy jeexal xibaar tàggat yaram mooy basketball xaaju cëppaandaw bal bi tey lañu koy amal AS Douanes bu Sénégal mooy daje ak Petro bu Luanda bu fukk ak juróomi waxtu jotee beneen xaaj pandaw li Stade Malien mooy daje ak Al Ahli bu Égypte bal nag bees ko xamut mooy jongante yi jagleel bari Afrique yi yëngu ci basket te ñooy waaday Afrique yi mbokk yi lii mooy li fi jotoon ro ci xibaar yi tàggat yaram mbokk yi lii mooy li fi jotoon ruus ci ay xibaar nu ko doon jot li noo ngi jaajëfal mbooleem ñi jàppoon ci xibaar yi ba mu yembu tàmbalee ko ci gëstukat yi Sëriñ Maxtar Ndaw moo nekkoon ci bopp gëstu gi di jaajëfal bu baax a baax bindkat yi ak toppkat yi ak dawakat yi waaye di jaajëfal sama xaralakat bi nga xam ne maa ngi doon jaawle turam yu sooba tey naan Sëriñ Maam Cheikh Mbaye waaye Sëriñ Xaadim Bamba Daaru Dàmba demoon géej moom moo nekk ci xarale gi feggoog soxna na koy jëng ñu ne daa see léegi ci lootaabe gi di jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ngi safoo saabal di ko bàyyi xel ak topp mbokk yi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ak mboolem réew yi ko wër jàmm nag des koy suuxat ci kàddu gi seen mbokk Bara Gueye la woon. xare woon ci teewlu gi itam mbokk yi cant ngërëm ñeel na leen dig daje ci yeneen jotaay xibaar ci Sabal la. jërë ngeen jëf nu yend ak jàmm nag des koy suuxat. mbokk yi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen yàlla jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ñu leen doog jàmm jërë ngeen jëf. ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna si jàmm nag des koy suuxat.